bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir al quran al karim yi ñuy ànd ak yéen ci weeru koor wi tey ñu war a tafsir suuratul buruj al buruj moom itam bokk ci saar yi wàcc màkka nga xam ne borom xam-xam yi nee ñu mi ngi wàcc ginnaaw bi wa shamsi wàccee laata wattiini di wàcc saar wi itam yàlla daf ci nettali histoire ñu gëm ña jiitu woon ak la leen daloon ci ay nattu ak ay metit waaye itam lam leen faye yawmal qiyaam ci ak fay ak itam lam mbugale ñu leen daan fitnaal mu tàmbalee saar wi ci ay waat ci giñ mu giñ ci asamaan wassamaa'i zaatil buruuj maa ngi giñ ci asamaan si nga xam ne dafa amee ay buruuj boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax am na ñu ne li muy tekki mooy ay njëndi maanaam ay pale yoo xam ne daal dafa rëy lool am na it ñu ne buruuj biddiw yi lañ ci jublu ay biddiw lañ ci jublu am na itam ñu wax ne buruuj liñ ci jublu moom mooy bind bu rafet rek kon wassamaa yi maa ngi wàcc asmaan mi nga xam ne mooy zaatul buruuj mooy borom bind bu rafet bi yépp kon ay wax la yoo xam ne borom xam ne ko ci buruuj am na ci alxuraan fu yàlla waxe naan aynamaa takuunu yudrikumul mawt wala kuntum fi burujin mushayyada foo mën a nekkee dee leen fi fekk donte da ngeen dem ba ci ay buruj suuf ngeen dugg fa dee leen fi fekk kon yàlla mi ngi wàcc asamaan suuf nga xam ne moo amee buruj yooyu wal yawmil maw'ud maa ngi waat tam ci bis boobu nga xam ne mooy bis ba ñu jógee te mooy yawmal qiyaam nga xam ne yàlla dig na ko mbooleem bindeefam yépp nit ak jinne ak bàyyi ma ñépp la yàlla lay dekkal ñu teew ci bis boobee ngir mu fay ku nekk la nga jëfoon maa ngi waat ci bis boobu wa shaahidin wa mashhuud maa ngi waat tam te ka nga xam ne day seere jëf yay xew yawmal xiyaam di jàkkaarloog moom di waat tam te ka nga xam ne moom la ñuy seere di ko xool kon ñay xool ak la ñuy xool lépp yàlla ne maa ngi waat ca yooya borom xam-xam yi tafsiir yi wax nañu wax yu baree bari ci ñaari baat yooyu wa shaahid wa mashhuud wax yoo xam daana deen ñaar fukki wax am nañu ne shaahid yàlla mi ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al mashhuud nag mi ngi ci jublu yawmal qiyaam bokk na ca wax itam shaahidin wa mashhuud mooy Isa ak nitam ak xeetam am na it ñu ne yonente bee ko xeetam am na ñu ne shahid mooy yowmu tarbiya maanaam juróom-ñetti fan ci weeru tabaski mashhud nag mooy yowmu arafa am na tam ñu wax bisu arafa ak bisu ajjuma am ñu wax itam shahid mooy xajarul aswad mashhud nag moom mooy ujjaaj yi nga xam ne ñoo di ko wër ak raay ak yeneen wax yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko waaye bu delloo ci alwasiit bu cheikh imam Muhammad at-Tantawi day wax ne daal wax yooyu bari na waaye ka ci gën a dégg jub ga mooy ashahid daal mooy kay teew yawmal xiyaam tey si am lu muy di seetaan dafay xew almashhud nag mooy la ñuy seetaan muy mbir yeew xew yawmal xiyaam mbir yu tiit la yàlla daal di waat ci asamaan si kon waat ci al yawmul maw'ud waat tam ci shahid ak mashhud li muy waat nag moom mooy qutila asxaabul uxduud qutila fii li muy tekk mooy rëbbëf na jàngoon nañ ci saar yi weesu qutila insaanu maa akfara doomu aadama yàlla nee na des koo rëbb ndax daa mën a wedd yàlla kon qutila yàlla nee na rëbbëf na asxaabul uxduud gaa yi luxduud al uxduud li muy tekk mooy ay kàmb yu ñu taal def ci sawara kàmb yu yaatu
dañ koo tudde noonu ndax lam bëgg wax daal moom mooy yéefaru màkk yi nga xam ne ñoom la yonent bi sax di woo ñu lànk bañ koo wuy sil yàlla rëbb na leen comme nam rëbbe woon asxaabul uxdud ay nit lañu woo ñu taaloon ay kàmmi safara ba mu tàng ñu sànni ci ay nit ñoo xam ne ñu gëm yàlla lañu ñu daan topp yàlla lañu waaye ñu taal leen ca kàmmi safara yooyu ngir rek bëgg leen a faagaagal ak jéppi leen kon yàlla nee na rëbb nañ asxaabul uxdud ñoom ñi nga xam ne ñooy waa luxdud ñoom ñi nga xam ne an naari zaatil waquud dañoo taal sawara wuy tàng di bérex dañoo taal sawara wu tàng di bérex lépp ngir noonu ay nit yàlla yu gëm yàlla di ko jaamu kon saa taal nañu aw sawara ngi sànni ci jaam ñooñee iz hum alayha qu'ud ñoom des leen rëbb ndax lu tax ñu rëbb leen moom ma dañuy taal kàmmi safara yooyu te bañ koy taal ñoom ña nga toog wër ko alayha qu'ud di wax mel na ku bëgg wax ne ñoom ña nga toog ci kàmmi safara yi jublu ne ñoom dañoo toog ci safara wa déedéet waaye dañ koo toog wër ko di ko surveiller bu baax di ko xam ngir fas yéene tàbbal ñooñu nga xam ne ñoo weddi ñoo gëm yàlla ci seeni jamono kon ñoom dañoo bewoon lool taal ay kàmmi safara yoo xam ne dañoo toog wër ko nga xam ne yemuñu rek ci taal sawara yu noonu waaye dañ koo wër di ko surveiller ak di xam ak itam di sànni ay nit di leen seetaan ba noppi di bég ci lool kon ishum alayha qu'ud ñoom ñi ngi doon janoog loolu wahum te ñoom ala ma yafaluuna bil muminin lañ doon def jullit ñooñu gëm yàlla shuhud ñu ngi ko doon seetaan di jàkkaarloo ak moom shuhud foofu am na ñu ne ñoom dañ leen gisante ci seen biir di gis tam ñi ñuy sànni ci sawara yi am na it ñu ne ñoom suñu bopp ñooy gis seen bopp am na it ñu ne seen surga yi ñu doon jëf ndigal ya seen kilifa yi doon toog di leen seetaan bu ko defee surga yi di góor di sànni ay jaamu yàlla yu gëm di leen sànni ci biir sawara yooyu ngir bégloo kilifa yi ndax kilifa yi ñoo leen ko sant mën naa am it ñoom ci seen bopp ñoo doon seere seen bopp rek wum ala ma yafaluuna bil mu'miniina shuhuud mooy ñoom ñoo doon xool seen bopp di seere seen bopp ci loolu ñuy def lu mel ne leer ak alquran yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun kon mën naa am ñoom ñoo doon seere seen bopp ci jëf jooju ñu doon def ñoom kilifa yooyu kon alaa ji mu wax foofu maanaam maa la amee ay wahum ma'a maa yaf'aluuna bil mu'miniin loolu la bëgg a wax kon alaa ji mu wax maanaam maa lay amee kon ñoom lu bon loolu ñu def lu ñaaw loolu ñu doon def ànd ak nam ñaawee nam bone ñoom ñu ngi ko doon gis di ko seetaan ndax ñoo ko doon def lépp ngi seen xol yu wow ak seen soxor gu metti bi yàlla waxee loolu la ba noppi mu leeral ñu nag ñoom lu tax ñu doon jëf jooju lan moo tax ñu doon jàpp ay nit ñu gëm yàlla di ko jaam di leen lakk di leen tàbbal ci ay kàmb yu def safara yàlla ne wa maa naqamu ñoom day bañuñu éenuñu merewuñu mbugaluñu minhum ci gaa yooyu illa ay yuminu billahi al aziz al hamid lu dul ne ñoom dañoo ña leen mbugal dañoo gëmul yàlla mi nga xam ne moo yàlla mi tedd al aziz di ko màgg ba nekk nekk al hamid nekk ku mën a sant ndax asamaan suuf moom moo ko moom te dara nëbbuut ci moom kon dañu mbugal jaam yooyu ndax gëm gañ gëm yàlla dong ngëm gañ gëm mel ne ngëm gi moom léegi ab jarima la crime la ba tax ku ko def ñu lay mbugal ak fitnaal comme ni ñu yëfari màkkee dem fitnaale jullit yi gëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yàlla mi nekk lii yonent bi ak i saxaabaam waaye tam ak yéefar yi nga xam ne ñoo ko doon weddi ko fitnaal ngir ñu jël ci ay bind ca ñeneen jiitu daan mbugal ay nit yu gëmul yàlla te daan ko jaam loolu boobu àddina tukki du fi jóg saa yoo xamee ne am nañu jaar yoon bu baax dana am ñu noonoo leen ñu jóg noonoo leen
nitu Luut jàngoon nañ yàlla wax ne ñoom dañ naan wax ne axriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatahharuun génne leen Luut ak ñu ko gëm ndax ñoom dañuy baax baaxlu yàlla ne ñoom kon dañoon mbugal ñooñu nga xam ne dañ suñu ngëm yàlla rek moo tax ñu leen di mbugal alladi moom yàlla ma nga xam ne lahu mulku samawati wal ardi moom asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi wallahu te moom yàlla moomu ala kulli shay'in shahid lépp la janoon nag lépp lay gis moom dara umb ko loolu day xaw ñu roog beneen laay bu yàlla wax ci alquran qul ya ahlal kitaabi hal tanqimuuna minna illa an amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qabli wa aktharuhum fasiqun waaw dañ leen di buggal rek ñun da ngeen ñuy buggal rek ndax dañu gëm yàlla kese loolu kon mbir la moo xam ne xewoon na borom xam ne wute nañ ci xissa bi jëleen ci Ali ibn Abi Talib mu ne mi ngi wàcc ci waa Faris ba nga xam ne seen buur ba seen kilifa ga seen président ba ma nga bëggoon a daganal takk jigéen ju la xaraam ñoom ñi gëm yàlla taxawoon ne loolu du fi amee buur ba daal taal ay kàmmi sa ba sànni leen ci am na it ñu wax ne lii mi ngi xewoon ci ay nit yu nekkoon Yaman jullit ya ñu gëmoon yàlla dañoon xeex ak yéefar ya ginnaaw ba jullit ya not ñu dellu xeex beneen yoon yéefar not leen nag daal leen jàpp rey leen ak sànni ñeneen ci ay kàmmi safar yooyu taaloo yooyu ay nettali yoo xam ne borom xam-xam wax nañu ko waaye li ci mën a am rek mooy yàlla li mu bëgg a wax fii daal mooy ay nit dañ woon ñu gëm yàlla tegu woon ci yoonu jub ay nit nag ñu weddi yàlla noonoo lislaam noonoo diine jóg di leen fitnaal di leen rey ak di leen sànni ci ay kàmmi safara kon yàlla li mu bëgg a wax rek moom mooy jullit ñi lépp lu leen dal ci fitna ngir gëm yàlla nañ ko muñ te xam ne ñi leen jiitu woon kat ci ak ngëm daañ leen fitna ju metti ginnaaw na yàlla daal tëkku nag yéefaru Màkka ci yu bon ak yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def jullit ñi ne inna alladina fatanu almuminina wal muminat ñi nga xam ne ñu ngi fitnaal jullit yu góor yu jigéen ñi summa lam yatuubu te tuubuñu ko fa lahum azabu jahannam ñoom day mbugalum jahannam ñeel na leen wa lahum azabul xariq ba noppi tam mbugalum lakk ci safara ñeel na leen laay bi ñuy tegtale ne yéefaru Màkka tax yàlla di wax mooy wax bi wax summa lam yatuubu ndax ñi jiitu woon moom xam faatu nañ ba noppi ñoom moom mënatuñu tuub kon ñii fi nekk moo tax muy wax mu tudd fi ñaari mbugal yoo xam ne day tegtale ne rek mbugal mu metti ne ndax azaabu jahannam la wax ba noppi wax itam azaabul xariq kon day wane ne daal seen mbugal dafay bees di yokk jamono ju nekk mu ne inna alladina amanu ñi nga xam ne nag gëm nañu wa amilu salihat tey jëf ju baax lahum ñoom day danañ am jannatun tajri min tahtiha al anhaar ay àjjana yoo xam ne day daw ca suuf ay dex ñi gëm yàlla daal tey topp yàlla ñoom danañ am ak texe gu mag te daalika loolu moo wax noonu muy fay googu juleen fay al fawdul kabir mooy texe gu rëy ga xam ngeen loolu kon màgg na lool ndax yàlla lépp lu wax ba ne al kabir lu rëy la loolu rëy la daalika al fawdul kabir da ngay jël misaal rek ci ki gën a woomal ci àdduna ëpp alal ci àdduna bu ne woon som sàngam day som bu mag la loolu bu ko waxoon moom day ne som boobu mu mag na lool rëy na lool ndax moom som yi mag ci moom bariwut kon som bu mu ne som bii rëy na rek loolu rëy na yàlla kon bu ne daalika fawzul kabir loola mooy tax gu mag ka yow ne kon loola rëy na lool ba kenn xamul tool ginnaaw bi nag yàlla daal di wax kattanam ak coobareem ngir jullit yépp gën koo gëm mu ne inna batsha rabbika la shadid yow yonente bi xamal ne day sa njàppug boroom sa am mbugalam ak kattanam lu metti la lu tar la ñeel ñu weddi yàlla kon ñi gëm yàlla ñi leen fitna nañ gëm rek te muñ te xam ne ñi leen fitna du leen yàlla jàppee moom dañ leen mbugal mu metti ndax inna batsha rabbika sa mbugalum boroom ak jàppam
ak kàttanam la shadid lu tar la lool ñeel ñi wedd yàlla ak di jalgati innahu ndax moom yàlla huwa moom yubdi'u moom mooy bind nit ñépp wa yu'iidu te di leen dekkal yawmal xiyaam moom moo leen njëkk a bind te buñ faatoo itam moo leen di dekkal yóbbu leen yawmal xiyaam ngir régler seeni jëf ngir fay leen wa huwa te moom yàlla moom alxafuurul waduud mooy kiy jéggale ki mën a jéggale lool alxafuur la wax ñu mu tëggee baat bi dem ne mën naa jéggale lool alwaduud itam te kuy sopp jaam ñi koy jaamu la ku sopp jaam ñi koy jaamu la ak ñi ko gëm dul arshil majid moom mooy boroom aras te mooy ku màgg ki moom yàlla faalu moom day def li maa yurid lépp lu ko neex gis nga faalu la wax siira mubaalaga la mooy wane daal lépp lu ko soob nu mu ko neex la koy defee ndax moom lu mu bëgg mu am rek danaan kun nekkal fayakun mu daal di nekk ci saasi kon faalu li maa yurid lépp lu ko soob lépp lu mu nam la koy def mu ne yonente bi hal ataaka xadiisul junuud ndax netti lu soldaar ya netti lu jàmbaar yooyee dikkal na la soldaar yooyee militaire yooyee ndax seen netti lu dikkal na la loolu da ko wax ngir férantal yonente bi ki saxaabaam waaye tam ngir xupp yéefaru Màkka bañ jël bind ci noonu yàlla ya jiitu woon lim jublu ci aljunuud foofu moom mooy firawna wa samud firawna ak xeeti samud bi nga xam ne ñoom la yàlla yabaloon yonte yàlla Saalix mu ne yonte bi ndax daa ngi fàttaliku nett di soldaar yooyee bewoon lool te mooy firawna ak samud li tax ma tudd ñaar yi mooy ndax waa Màkka dañoo miinoon seeni histoire moo tax histoire firawna ak samud waa Màkka dañ koo miinoon mu ne ko day ñoom ñaar de ku xool seen histoire ak fañ jaar ak nañ meloon ak fa yàlla mujj ak ñoom da nga jàjj jàngoon nañ ci beneen saar boo fi am seen awtaad alladina taxaw fil bilaad yàlla na ba lilladina kafaru waaye li fi nekk nag mooy képp ko weddi yàlla gëmmoo ko ba faat fii takzib ñoom dañuy képp ku weddi yàlla rek daal day weddi yonente bi di weddi bis penc fii takzib mooy day weddi yonente bi weddi goo xam du am yamukaay fu mu toll day weddi rek du gëm dekki du gëm yawmal qiyaam du gëm xisaab ba lilladina kafaru ñi weddi yàlla fi takzib dañuy fen loo yonente bi lu mu wax duñ ko gëm daane wallahu yàlla min waraihim muhiit moom day mi ngi leen peeg wet gu ne amuñu dara lu ñuy def mbaa lu ñuy fas du ko ëmp lépp la xam seen lépp la xam bal li fi nekk huwa wax ci may wax quraanun majid alquran la ju màgg ju tedd yoo xam ne fii lawhin mahfuuz mi ngi ci àlluwa joo xam ne dañ koo protéger ba kenn mënu koo yàq kenn mënu caa soppi dara fii lawhin mahfuuz kon alquran dafa nekk ci lawhin mahfuuz boo xam ne kenn mënu koo soppi kenn mënu caa yàq dara kon foofu la albuloo ji jeexe ñu taxaw fi ba ëllëg ñëw yéen sàll ci topp